wala asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité. xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walfu Sénégal kay faxal bi xeer misiyaan alhamdulillah. voilà ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn way leen di abonné rek. voilà sama mbokki tiktokers yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax sama abonné yi nekk ci tiktok bi ak Instagram bi ak Facebook bi wax dëgg yàlla bépp plateforme bu ñu may topp rek maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. dem leen ci seen YouTube bi nag wala ngeen abonné a partagé bu ngeen demee ci baaru recherche bi bu ngeen bindee 94 Walfu Sénégal wala ngeen def Fall 94 da ngeen ko gis ngeen abonné foofu partagé foofu commentaire. ñu ngi leen di nuyu nag bu baax a baax. wala actualité bi comme nu ngeen ko xamee rek Sénégal rek maanaam Sénégal ak actualité yi rek. voilà ñu dégg daal avocat boo xam ne daal vraiment avocat bi daal li muy wax moom jaaxal nañu lool. waaw muy avocat kan maître Doudou Ndoye. voilà maître Doudou Ndoye nag di borom xam-xam ñu baree d'accord xam-xamam wax dëgg yàlla imaasam ak turam fii ci Sénégal yàgg nañ koy dégg yàgg nañ koy gis. waaye dafa wax joo xam daal wax di yàlla buñ ko càmbaree ba ci biir maanaam daal doo xam lu mu bëgg a wax daal. voilà xam naa ni dinañ ci ñëw. voilà dinañ ñëw tamit ci Coumba Gawlo Seck ambassadeur Nations-Unies circulé ci biir internet bi. voilà vidéo bi nag ñu baree dañoo jàpp ne lu bees la waaye du lu bees. voilà léegi nag adduna bi dafa am fu mu toll. dinañ ci ñëw. voilà moom Coumba Gawlo ak vidéo bi nga xam ne ni mi ngi ci internet bi di circulé kenn ku ci nekk di ci wax. voilà kon bu ñu ñëwee ci ñaar yi rek leneen lu ci des rek luñ ciy faram fàcce rek du ko ci dugal rek ñu dugal ko ci ngir ñu bokk ko jariñoo daal ak Sénégal ak actualité bi rek ni muy doxee rek xam ngeen ko. voilà bu dee maître Doudou Ndoye daal avocat xam-xamam nag wax di yàlla ñun duñu contexte wala xam na wala xam waaye en tout cas daal ma ñu xamoon ak nii dafa mel ni dañ koo bëddal. voilà maître Doudou Ndoye dafa mel ni dañ koo bëddal nag buñ ko waxee mooy dafa mel ni dañ koo weccoo ci naar mooy bëddal sensé weccoo mooy sensé ci wolof weccoo. ndax maître Doudou Ndoye man xamoon ak maître Doudou Ndoye mii moom comme yàlla ak yàlla bu nu sukkandikoo ci waxam ji mu wax ni. voilà léegi booy défendre nit koo xam dafa jël te sénégalais yépp jàpp ne dafa jël ba tax ñu topp ko ci lu jëm ci wàllu yoon pour mu delloo si voilà ba tey ñu yóbbu ko ci ndumbi sin gi. léegi nag bu fekkee dañoo bëgg a xool maanaam wala ñu dépendre ci ñi nga xam dañoo toppoon ci ginnaawam ak ñi nga xam ne ay bokkam lañ ak ñi nga xam ne